mbokk yi asalaamaaleykum jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen ay programme météo jàppale ni taw yi nga xam ne nag am na démb barki démb ci digg réew mi ak ci bët saalum réew mi dina daal di wéyandi waaye li nga xam ne mooy asamaan si dinañu ci gis ay niir yoo xam ne dafay dem ak dikk ba tey ci biir digg réew mi bu ñu xoolee li nga xam ne moo di nataalu satellite bi mi ngi ñuy wan ay niir yoo xam ne mu ngi fees ci dëkk bi waaye dinañu ko gën a nemmeeku fi nga xam ne moo di ci zone sud bi li nga xam ne mooy mousson yi nag ñu ngi dugg ndànk-ndànk ci biir dëkk bi ci guddi tey gi nag dinañu am ay température yoo xam ne dina daal di andi ab péex daanaka ci réew mi yëpp dina tàmbalee fi nga xam ne moo di ñaar fukk ak ñaar donc fële nga xam ne moo di Kaffrine jëm fi nga xam ne moo di zone Casamance bi yëpp dinañu fa am ñaar fukk ak ñeent ci ay température ci Ziguinchor Sédhiou ak it Kolda jëm ba Kédougou dinañu am ñaar fukk ak juróom ci ay température fële ca Kédougou ñaar fukk ak juróom benn ci digg réew mi waaye it dinañu gis ne température yooyu dina xaw a yéeg jëm ba ñaar fukk ak juróom ñaar fa nga xam ne moo di Ndakaaru Thiès jëm ba Saint-Louis ba sax fi nga xam ne moo di Podor li nga xam ne nag moo di tàngaay bi ñuy gën a nemmeeku dinañu ko gis fële ca Matam ak ñaar fukk ak juróom-ñeent ci ay température ñaar fukk ak juróom-ñaar donc fële nga xam ne moo di Bakel ay taw dinañu ko nemmeeku fële ca Ziguinchor Sédhiou ak it Kolda lu ni mel dina wéyandi ba tey ca Kédougou ak it ca Tambacounda ci bésu suba bi yooyu le taw ba tey ànd ak ay dënnu dina daal di desandi fi nga xam ne moo di zone Casamance bi ca Ziguinchor Sédhiou waaye it ca Kolda lu ni mel dina daal di wéyandi nag ba Tambacounda jëm Kédougou li des ci réew mi ak it ci digg réew mi dinañu fa nemmeeku ay niir yuy doxantu waaye ànd ak naaj boo xamante ne ni digg réew mi dinañu fa daal di nemmeeku lu toll ci fanweer ak juróom ci ay température jëm fanweer ak juróom benn ba fanweer ak juróom ñett ci ay température fële ca Ndakaaru nag yooyu les température dina daal di wàccandi ba fanweer ak ñaar lu ni mel dina wéyandi ba fi nga xamante ne ni moo di Saint-Louis bu boobaa nag dinañu xaar mooy tàngaay bi gën a fës ci bés bi fële ca Podor ak fanweer ak juróom ñeent ci ay température ak Matam ak fanweer ak juróom ñett ci ay température lii la ñu leen andiloon ci lii gën a fës ci seeni ay xibaaru météo di leen ñaanal guddig jàmm di leen jox dig daje ëllëg